moom bu demee ba kër mënu fay am baat yenn borom kër yi moom benn daal sax moo tane li Aïssata andi ma seel man adduna sépp maa ci gën a waye di borom kër goo xam ne amoo baat ci sa kër man kër gi lenn laay def gàddaay bàyyi leen ak moom dem sama yoon mu jeex benn. ay papa xool ma ci nag sama yaay moom lépp ci kër gi ñun ñëpp ñu ngi ci teg suñu bët même waa koñ bi sax moom la ñuy waxtaanee mais papa lépp dina jeex nee na 35000 la 35000 dinaa ko lijjanti jox ko parce que lim lay def metti na ba ci kanam yàlla. xool da ngay xool rek yi. temps bàyyi dina moom demal ci sa kër bàjjan xale bu fa gën a jàmbaar nga jël ko. maa ngi toll fi la dégg sa ngeen coow si bisaal bi. ça fait l'occasion sax loolu laa ko doon expliqué na ko papa moom ma yónni woon Mbour ma am yenn mission yu ma ko doon doxal moom nag gëmu ko woon mu ñëw fii tàkk sama kaw yaakaar ne damay nekk ci ay caaxaan ma ne ko nag léegi man ma gëm jëmu laa da sama papa dafa ma responsabilisé dafa yu bëri ma maa koy gérer ça fait l'occasion la expliqué ko mu comprendre sax. waaw papa toj dafa ne ma dafa génn dafa dem Mbour ak yeneen gel foofu mu leer. ok parce que man maa ko yónni woon Mbour mu xool sama chantier yu nekk foofu noonu parce que fa damay xaw a xat damay jàpp loolu sax parce que mënuma déplacer yenn déplacé yu bëri yi moo tax ma obligé bàyyi ko moom mu dox mission boobu noonu parce que dama bëgg sama liggéey yu bëri moo teg ko ci ay loxoom su ko defee moom tamit mu mën a am ñëfi boppam daal. yow yàlla dogal na toog ngeen ni bon am na occasion sax pour ma waxtaan ak yéen parce que xam nga seen toogaay bi rafet na mais am na lu ko dàq. boo gisee ma lay yëkkati samay alal di la ko jox dafa am lu tax ma jox la ko. fuñ lay neewale fii xale yaa fay jiitu kuy doora man kuy saaga papa man kuy baale sama papa yaa nekkaat nii papa da ngaa leer tey sax no am na xar papa ba laadum la rek laadum la ah papa yow tamit nag isa yaa ngi leer nañ ñi papa xam nga laa bëgg dem si maam góor mu ñaw ñu costume africain papa mooy toj dëkk bi maam góor boy mbéxal mon pays va mal. yaa gën a mal pays bi comme daf maam góor buy toj dëkk bi dafa tabax man lu sama yoon. te aussi tamit dafa am lu ma namm ci yow parce que dama la bëgg a def kilifa doomu kilifa lay doon parce que bu fekkente ni tey dem naa ba yëkkati sama alal jox la ko wóolu la moom moo tax te tànk yi ma nekkoon ba képp ku ma gis naw ma jox ma cër loolu laa bëggoon mu nekk ci yow. bëgguma dara ngay dox tànki caaxaan waaye fulla ji nag dafa des waaw dafa des bi nag lenn la il faut que nga takk soxna sii nga fi indi si sa kër gi bu fekkente ni pare nga pour takk ko soxna nga wax ma ko ma may la ko soxna sii nag mooy lu ma jaaxal ndax bëgg na ndax pare na pour sëy wala parewul pour sëy bu fekkee pare na nag nga wax ma ñu maye leen benn yoon ndax tànki caaxaan yi bëgguma ko sama kër. ndax xam nga ni yéen ñaar ñi bëgguma leen a gis ak bët amu leen benn njariñ jóge leen ci sama kanam te dem. mais papa dem fi lañ nekk di la wayal yooyu noonu. xam. papa tey duñu neex. da lay door de maanaam mer. booy yéen a ngi may frustré ah. même répétition. ma ne yéen a ngi may boo ma nee répétition ma répétition waaye yéen yéen lan la leen. yéen sa rek seen ndaya yam. papa kat xam nga ni koo àndal juróomi at bëgg nga ko koo xam te ne boo ko gisul jaaxle soo ko déggul jaaxle xam nga ne bëgg nga ko. fiir kat koo bëgg rek ngay fiire. dëgg la te dafa dem Mbuur tàggu ma te comme moom mooy takk nag du ma ko forcer ndax xaw ma fu mu toll. non toll na fépp am na pare na. ci wàllu soxna boobu lay wax c'est que comme que temps yi projet yi dafa bari dama bëggoon a man kii rek laa bëgg. mais dama bëggoon a xaar tuuti rek. loolu kay mooy caaxaan bi. non caaxaan papa kii yow ka bëgg itam. déglu ma wax la xam nga lu ñuy wax woon naan mën a waaxu xam fu nga dem wax gën. dëgg la papa. booy waaxu di dem te xamoo la nga fekk lan la da ngay dal. dëgg la. jëmm ji moo nekk nii la la yomb nag boo defoon nànk ëllëg dina la jafe. papa kii moom waxi mariage rek la yàkkamte. mais papa lan la ñuy daw bay daanu duñ jël suñu temps. déedéet amul jël temps sa dafa bëri doole fii ngeen nekk di def nii ba daf nekk suñu noonu. dëgg papa te moom daa bëgg jigéen day wër di doxaan rek. papa man kilifa laa ñàkk fayda nekkuma ci. bu fekkente ni da nga koo bëgg soxna wax ma ko fii léegi ma xam bu fekkee bëgguloo ko nag tànki taxa moo tax ñu wax ma ko
papa nee naa la kii laa bëgg kay. te nga récupéré bu baax bu subaa après nga xool yeneen chantier yi fu mu toll ah. bon man nag maa ngi ñëw dem bureau su ko defee ma ñëw xool la fa xew ah. Merci papa. ok ma fille ah. Bonne journée. ok mets-toi à l'aise. Merci beaucoup. xam naa ne métit moom fii rek la yem métit dëgg moom laay dund lii de lan naan mag bu yor gone la yal nañu yàlla musul ci ñàkk amoo kër ga jàmm amoo mbedd mi jàmm amoo fenn jàmm boole kook soxna ki ne wóotóoral goo xam ne kii ñemewu maa dugg ci kër gi mukk te andi lu ma ko xaalisam bi su ma ko defee billaay àdduna sépp daanu ma dégg kii lu ciy pexe kii day maçon lañ xaar baax lii daw bay daanu tu jël suñu temps. Tu veux pas te marier? non je veux me marier. Non, attends, si tu veux pas te marier avec moi, tu me le dis, je cherche ailleurs. Mais xam nga ni man moom personnellement, tu sais que il suffit que je fasse comme ça pour me trouver un beau mec plein aux as. Yo xam nga loolu. Tu le sais ou tu ne le sais pas? Bébé, attends, waxuma loolu de. Ah, voilà. Bébé. Ok. Il ne faut pas avoir l'esprit tordu. Je l'ai pas. ma xam naa la bëgg expliquer ma ne la nañ jël suñu temps rek. Juste que je t'aime et j'ai envie de vivre avec toi. man de yow laa bëgg mais loo yàkkamti mariage nii. Ana yàkkamti bi yow tamit 5 ans de relation, ça ne suffit pas. 5 Tu ans veux day quoi? dara 5 ans day Ah, dara. 5 ans de dara. na gis ñu Je judd te 25 ans. donne, déggoo lu ma la, je te donne un délai d'1 mois. Soo takkee baax na, soo takku je cherche ailleurs mon cœur. ma gërëm damay takk ma xam naa damay takk yow tamit. Ah, xanaa maa la napp yow. gërëm. Tu es mon âge, tu sais que je t'aime. moi aussi. Et dernière fois, kàlla gu ma jox, j'ai adoré. Wow, c'était tellement fun. xam nga man xam Da nga am goût. Moo tax ma bëgg la. mais man damaa xam say goût tamit. sëñ bi na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm maa ngi leen ziar baax ñu ngi ziar kay baax ñu ngi sant bu baax a baax kay alhamdulilah waaw sëñ bi na ngeen def waaw ñu ngi sant maa ngi alhamdulilah ci jàmm sant bu baax a baax. alhamdulilah kay mbokki fan. alhamdulilah mbokki Louga na ko coono yi. alhamdulilah yaa ngi si jàmm. barikàlla sant yàlla bu baax alhamdulilah. kan moo yilif fii barab bi waaw barab bi maa ko yilifoon. ah yaay patron waaw maay patron bi. dëgg la kay naka coono ñu yi. ngi sant bu baax alhamdulilah. yaa ma rek. da ngaa jël ba noppee waaw yow maçon nga wala da ngay fayeeku. waaw ma soola ma soola ah mais ni nga solo noo solo maçon de. waaw xam nga nekk maçon bu laa waaye maçon buy wut liggéey la ah d'accord. maanaam xam da nga ngay manœuvre daal. ah da ngay manœuvre. romb naa manœuvre manœuvre mooy kiy jàng tabax naa bâtiment bu yaari pees ba yetti pees waaw yow moom kon maçon bu qualifié. tabax naa bâtiment yaari pees yetti pees nante ni nga solo rek a ma xaw a jaaxal. da bi ngaa jaay doon boo ma jëlee ma daal di futteeku léegi jublu ci liggéey bi bismillah mën ngaa simeeku. ah ndax manqué naa benn élément defe naa. dëgg la waaye xorom si waaw xorom si. waaw lu muy doon waaw ñoom de 5000 laa leen di fay par jour. waaw léegi ki te ñooñu qualifié wuñ léegi ki qualifié bi ah yow lan moom war ni qualifié nga. waaw salaamaaleykum maay salaam nga da ngaa qualifié. ah waaw mais damay tabax da ngay tabax. waaw tabaxal ma gis. dox ma turel alko turel. andi simeeku turel ba pare da ngay simeeku. andi turel bi simeekul. tabax bi day am tiwil Loolu laa xam de. da nga fay gëj. Xam nga man moom duma leen bàyyi. yow xam nga ne boo bàyyee fii rek doo xam lu baax. Nu may def. Des fois xam nga jóg bi moo lay jàpp. waaw loolu la Tu es doon. obligé des fois nga bàyyi affaire yi mu sedd tuuti d'autant plus tàngoor bi. ñun nag fan yii sax dañoo posé woon. déggal ko loolu. waayaan gi rek waaye nag Ay waay. géwél moom bu jommee dem ca baaxu Am maam. sa métier dañ ciy yam. te nag kaay ma xamal la géwél nag liggéey lañ ko. Maaleykum salaam. maaleykum salaam. fi mooy place Xaadim waaw fii la waaw. yéen laa seet si woon pour maa bëggoon man naa ne. soyez bienvenue. dégg nga loolu Fum. yow damay sawar sax pour poser la. soyez ici. mbaa yaa ngi si jàmm. ça va tur bi nan la. Jeyna dese na yow mii daa mel ne doo maçon nag. ah yéen nag yéen a dul maçon kon ndax tabax moom la ca kaw ca yow lay dépendre bu la neexee tiwil bu la neexee kuule buy ma fii xool fondation jógee déparé nga tabax ñu xool comprendre nga ñun fi leen toll ci lenta lañ toll comprendre nga lenta lañ toll tollagut fa léegi da ngay dugg ñu essayé la xool ba xam ban façon nga yow
waaye yow ba may tabax yow da ngaa jub. waaw d'accord. dama ne dugal rek bu nente xooxaan tekki tubay dugal. ngay lan yow. xoolal ay xuuxaan yooyu bu ma ko waxati de. waaw père dugal rek ñu des la xool. waaye kii moo xamadi mu naan ay xuuxaan. sa morom moom bàyyi nga tax naan xuuxaan. li ma maa ngi jégalu li ma lay liggéeyal du tax nga yab ma. non yabuma la. lu tax nga naan ma xuuxaan. mais werante gi moo tax damaa dégg ci xuuxaan man la xuuxaan. waaw mais boo nee xuuxaan day mel ne man damaa xuuxaan. xuuxaanoo kon maa xuuxaan. turel baa ngi waaw moo mën a nekk de. bismillah kaay wane sa bopp. yow boo sax bëgg a xuloo. sëñ bi dama lay liggéeyal danga may fay mënoo ko nga wax man li nga bëgg lan la léegi. yow nag ku bari wax nga. yow liggéey rek nga bëgg ma cee fat. ñëwal mosoo yaa ngi ci biir kaay. ñëwal rek. dama lay liggéey waaye doo ma ci yeb. waa ñëwal. doo ma ci yeb de. ñëwal bari nga wax trop. ah di la liggéeyal nga bëgg maa nga bëgg maa kay naan ay bari nga wax ak bari nga nangam. xoolal wax ji jaru ko. waaw sa liggéey ngi ne. ana turel bi. mu ngi nii tàmbali. sëñ bi wàccal oo wàccal damay raax kii wàccal. wàccal leen dem waaw damay ndox ak suuf ak dama ndox waaw wàccal miir bi noo ci yéege. loolu lépp suñu yoon néew ci. ah yéegal. bon yaa ngi dégg buur géwél. waaw yegg si nga buur géwél ngi Ba yaa nekk nii. may def yu baax yi dama daan nekk ci tànnibéer yeeg xew yu mag yeeg yi yëpp délégation dama fa daan ne mais danoo dem doxatul tum moo tax ñu ñëw fii nii. waaw yow da ngay liggéey wala da ngay dana. non damay yéeg maa ngi liggéey de damay yéeg de damay yéeg. parce que da ngay affaire dinaa nii. non lento daam noo ci yéege. moo fontoo waay bu dee da ngay liggéey nga liggéey boo liggéey nga génn waay. kay kay yow noo ci yéege. patron noo ci yéege woon. noo ci yéege woon kii. non garaaw jarul yéeg sax. ci yéege woon jar na maa mooy yéeg rek pour mu kii quoi mais jarul yéeg. parce que li ngay raax boo ko tiimee ne jarul sax yéeg. wax la kii booy tibal suuf simple jox ma tibal suuf simple jox ma. yow sa moson demal suuf simple. mais en tout cas de moom. vraiment je t'aime beaucoup da nga maa neex lool de bëgg naa ñu nekk en relation man ak yow. ñu nekk. comme ça xarit mag daal. ñu nekk la. en relation. waaw waaw. buur. ñu dund ngeen. buur liggéeyal te bàyyi wax ji. si naan ngay sol. xam nga set ciment bi nga jaxase mu mel ne ceeb bu gaajaak bu ñoragul. nga lekk ko. taxawal. arrêté. tegal. xaaral yow day raax. loo yi ra. day raax. day liggéey wala day fo. mbaa xam nga ne pause yi dama la koy may. déggal loolu. waaye yow xam nga ne doo fay pause waaye. yan pause la fay. yow waxala de sa del wax rek man may jëf. jàppoo ko loolu rek. après bu jeex. man xale bii dinaa ko fay pause musu du xalaatuma ko parce que damaa gis ki ma loolu. yow da ngaa baax nekkate. amoo kii. jaaral ni kaay bi. non damay liggéey. kii ma ne war na. damay liggéey. bar nga xamoo tuuti. damay liggéey. yow ku la xool xam ni xamoo dara ak sa ñetti béjaaw yi. waa xaaral moon la jaaral ni. xaaral moon la jaaral nii. dama la moom lay wan. usal nii. kii moo fontoo waay génnal sànjee. non doo tey da ngaa bëgg rek doo ma fay déedéet. dërëm doo ko jot. dërëm loolu mën ngaa génn. yaa ngi may gànje. xale la téye. yaa ngi may gànje. mën ngaa génn. yaa ngi may gànje. mën ngaa génn. bàyyi ma. bàyyiwuma la mën ngaa génn. waaw bàyyi ma ba mën noppi. ngaa génn wala mënoo. bàyyi ma ba noppi. bàyyi ma ba noppi. bàyyi ma bu ma jàppee. père. yow da ngaa xam kii. kii sama papa. ah frère jégalu naa de. non ñoo faral maa ngi jégalu de. musuma xam ni kii sa papa la musuma ko naanee ndox. jégalu naa bu wér père. père maa ngi jégalu de. père bul def nii wuyu ma. maa ngi jégalu bu baax. jégalu naa de. bàyyi xam nga ma ko woon nii de. naa ko jël père pardon kay. xaaral. ah def naa erreur de. da ngay pause anglais. yàgg na. est-ce que xam nga ni maa ngi def carré point yu mel ne ndar. looy wax nii. carré point yi ma la bëgg a posal. kooku tendance si tabaski gi la mais dama la koy teel a posal nga anticiper ko. man loolu laa bëgg carré point boobu xam ne du la déranger du la yàq sa dara. papa de damaa génnaalul xaalis sax moo tax mais 50 000 a ngi nii. du ma ko papa maa laal la ko ñaan. sama ngor mayu ma laal lii. te papa man sa doom laa jotewul ak dara ak lii man yaa ma jur papa yaa sama baay démb la woon tey soog a ñëw kon dama la ko ñaan jëlal lii après dañu gisee waat. leen de laa la bëgg a xamal lii. sa alali baaya. déet li sama alal la maa ko te liggéey lu jógee ci sa baay man suur naa. baay démb lii maa ko liggéey maa ko def nii ñaq maa ko ñaq leew na ma domb maa la ko jox te dinaa ñëw kër ga dañ waxtaan incha allah rabbi